sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci bés bu tedd bi di leen ndokkeel di ñaan yàlla lépp lu ñu ñaan ci bis bi ak lu ñu ko ci jaamu mu nangul na ko te fulal nu ko te yërëm nu te jéggal nu te yéwénal suñuy mbir fii ci àdduna bañ kon koo jaamu ni nu ko sante. bu loolu jàllee nag ponk bi ñuy waxtaane tey mooy ponk boo xam ne lislaam daf koo jox maanaamu rëy rëy ndax dafa doon loo xam ne lislaam ji bu ñuy wax lislaam jullit ñi ñoo tax jullit bay dund diine ñooñu ñooy jëmmal lislaam ñooy jëmmi lislaam jullit bay dundal diine nag la tax mu mën a doon ab jullit ba mën a dundal diine dañ koy yar jàngal ko kon tey li ñuy waxtaane mooy ab yar surtout yar nag njaboot gi yar nag kenn ku ne daf laa war te warugar woowee mi ngi tolloo kemtalaayal sa kilifteef ndax kilif njabootam ci këram nga xam ne kilifteefam jéggiwut ay doomam ak soxnaam bokkut ak kilif dëkk bi bokkut ak kilif tarixa bi bokkut ak kilif diine jépp lépp diine jépp bu fekkoon amoon nañ xalifatul muslimin naka noonu ci mbirum àdduna kilif département bi waru garam moo gën a néew fuuf kilif gox bépp kilif gox bépp itam waru garam defu ko màndaxeek kilif réew mi kon kenn ku ne sa waru gar ci ña nga yilif mi ngi tolloo kemtalaayal kilif teef ga na mu tàllaloo kon nag nun dañoo yilif ci diine yilif nu ci réew mi kon sunu waru gar mi ngi yem kot ci sunu njaboot gi nag yàlla dafa am lu mu wax ci ñun xéewal la waaye li muy doon xéewal naka noonu itam nag waru gar la woo xam ne daf koo gàll ci sunuy ndodd ngir ñu jafar njaboot gi ndax sikkuwul ne doom ak alal yàlla moo ko wax ci alquran mooy xéewali adduna almaalu wal banuna zinatul xayaati dunya loolu alquran wax alal ak doom ñooy taarub àdduna mooy bànneex boo xam ne ci sa xol la taq waaye nag ñoom ñaar ñëpp li ñuy neex-neex di ay xéewal amul genn xéewal goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala dala ko jox rek nga boy di ko xéewloo walis am waru gar wum la ca sant woo xam ne war ngaa jàppe noone xéewal ga kon bu dee alala am na lum la ci sant noo koy doxale ci faggu ba am ko boo ko faggoo ba am ko itam am na num la ca santale na nga koy doxale ci di ko fa nga ko war a feree ak fu mu war a dugg ak na nga ko war a fere naka noonu njaboot gi itam xéewal lañ waaye doom nag li muy doon xéewal dafa doon fil nafsil waqt dafa doon warugar woo xam ne yàlla daf koo teg sunuy ndodd ngir ñu yar leen kon kenn ku nekk ci nun war ngaa yar say doom war ngaa yar sa njaboot yar nag la ci jiitu mooy yarub diine dëgg la war nga koo yar bam mën a nekk ak waa àdduna ba mën a fàggu àdduna xam ni mu fi lijjantee boppam ak nu mu lijjantee taraangaam ak nu mu lijjantee ak dundam kon yar bi ñaari xaaj lay doon
yarub diine bu matee nag mooy yóbbaale yarub àdduna boobee. waaye yarub diine bu matut yarub àdduna nga jubale ko rek ci ni muy fàggu àddunaam mën naa góorgóorlu ba am àdduna waaye du ko mën a téye bu boobaa, ndax yarub diine mooy laltaay ji nga xam ne lépp lu ñëw ca la mën a taxaw ba sax. kon gone yi nañ leen di yar di leen jàngal diine lu ñu leen bëgg itam nañ leen di yar di leen jàngal. lislaam nag dafa xóot, ma ngi ko tàmbalee ca fa gën a sori ba nit ki daataan ñëw àdduna, ba nit ki sax bu muy joteeg soxnaam na ñaan ne allahuma jannibni sheytaan wa janniba sheytaana ma razaqtana. da ngay wax ne yàlla na nga nu musal ci seytaane, teetal nu seytaane, lii nga nu fas yéene wërsëgale ci ngir te ci ak njaboot yàlla na nga leen yàlla fegal seytaane, yàlla na nga leen teetal seytaane. boobu moo ci jiitu. ba ca topp nit ñu baax la noonu lañ wax, doom des koy ñaanal foo toll di ñaan. bu fekkoon ñaan amul solo kon ambiya aw yépp kenn ku ci nekk da ngay ñaanal sa njaboot. gis nga Seydina Ibrahima allahumma rabbana ij'al haazal balada aminan wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam rabbi ij'alnii muqiima salaati wa min suriyati rabbana wa taqabbal du'aa. loolu lépp Seydina Ibrahima ba muy ñaanal boppam dafa fàttewut ak njabootam. rabbana hab lana min azwaajina wa durriyaatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqiina imaama. loolu mooy ñaanu gaa yu baax yi. yàlla na nangu fab suñu njaboot gi nga def ko muy suñu seru xol, te xol bu sedd ci njaboot mooy njaboot gu baax gu jub bu tegu ci siraatal mustaqim waaye foofu nag am na loo xam ne ci ab yar dañ ko sant muy mu maandu ci diggante ak njabootam. maanaam yar nit mënu koo def te nekkut royteef ci ñamu yar. bala ngaa yar sa njaboot na nga fexe ba sa njaboot gi buñ gis ci yow dara naka sudut noonu, buñ dégg ci yow baat yu suufe, buñ dégg ci yow ay saaga, bul mer ba jëfandikoo boo xam ne jëfandikoo ay kilifa. ndax ñoom luñ gis ci yow dañuy defe na loolee lees war a mën a roy la di ko jëfe. loo tax kilifa bu nekk ci biir këram dañuy bëgg mu am sago, not boppam, di xool baat yiy génne ci gémmiñam ak na muy jëflanteeg njaboot gi. lu mu mer bu mu tax ñàkk sago, bu mu tax mu jëfandikoo baat boo xam ne ak réccu rek moo ciy mujj. kon bu ñaan jàllee nit ki dafa war a nekk royteef ci biir njabootam, ndax rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. kon yàlla na nga nu def ñu doon koo xam ne danañ nekk royteef ñeel njaboot gi. kon wàll googu mën nañ koo firee noonu. kon da nga leen di yërëm di leen ñaanal foo toll. yërmande nag mi ngi ci nga yar leen, teg leen ci aw yoon, teg leen ci siraatal mustaqima. kenn ku nekk nag yërmandeem ci dundam am na noo ko war a jëfe. bu dee ku ndaw di ay sëppeen yoo xam ne xamaguñu dara, di ay parental, na nga leen di yërëme mooy da nga leen di fab di leen raay, di leen fóon, di leen te bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu rafle, bu ñu tilim. yonent bi alayhi salaatu wassalaam toog na ci barab am ñum fa am kum fa toogal, ay sëtam ñëw mu ñëw bañ agsee mu di leen fóon. ka toog ci pegg yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam naa wane ne moom ku ñàkk caaxaan la, wane ne góor la, wala boog wane ne daal la yàlla xam ne ko man de yàlla wërsëgale na ma fukki doom mësuma cee fóon kenn. di ko wane ne loolu ak njàmbaar la ci moom, wala kooku ak ngóora la wala yu demee noonu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam tontu ko xool boo xam ne bu doon nuna xoolub jéppit lay doon, waaye moom xool ba mu ko xool gannaaw bu yonent xoolub jàngale la, xoolub jàjj la. mu ne ko ñaari riwaaya la, ñaari nettali la. benn bi yonent bi ne ko nun day bu yàlla noccee yërmande ci sab xol sunu yoon newu ca.
benn bi ne mu ne ko ku dul yërëm yi kenn du la yërëm te kenn ku nekk ci nun bëgg na ku ko yërëm ñooñu buñ tolloo foofu noonu ngay jëflanteek ñoom buñ demee ba am juróom-ñaari at te itam li la lislaam wax mooy na nga leen di miinal julli di leen woo ñu julli ànd ak yow ngay wax ñoo nga di leen nga leen wax lu baax ci seen kanam bañ xam ne lu baax ak lu bon ndax tàmbale na ñoo amee xel bañ xàmmee lu baax ak lu bon tàmbali ko ci jamono ñoo ci tàmbali ko ràññee bu ñu demee ba am fukki at nag foofu nag da nga leen di ga doo leen bàyyi ci seen sago dañoo war di da nga leen di ga ci jaamu yàlla ak def lu baax jaamu yàlla nag jullee ci jiitu bu ñu amee fukki at da nga leen di dóor ci wàllu julli loolu nag bu ñu ko ba tey bokk na ci yërmande am na diggante soo xam ne mooy diggante bi ñu nekkee parental ak diggante bi ñuy xaw a màgge foofu diine dafay daje ak xam-xam mooy diggante boobu da nga koy téye de waroo teel mu tàggoo yow moom xale bi ndax ni mu soxlaa meewam yaayam di nàmp bañ feral ko noonu la soxlaa cofeelu waajuram ci diggante boobu yi léegi nag da ngay génn ci mbedd yi gis gone goo xam ne gone ko tuuti la boo xam ne war a guuta tàggoo ak i waajuram te fekk la ca lislaam wax ak li ci xam-xam wax benn diggante boobu kenn waru koo tàggale ak ay waajuram loolu man mii dal na ma man mii sëriñ Fàllu ñëw na fii ci Daaru Marnaan ñëwoo ma booba gone ko tuuti la ba ma agsee xam naa booba ngir mu yóbbu ma dem jàngi mu raay sama bopp daal ne déedéet gone du mol kenn du ko xonc te kon loolu la lislaam wax gone du mol kenn du ko xonc mooy nga teel a tàggale mol bi ak ndeyam naka noonu nee na loolu nag kenn du ko def nit ndax xonc sax boo ko dee def ak jur ñàkk pexe rek moo tax mooy xëy na da nga ko bëgg a jaay wala am na lu xew waaye nag da nga ko war a bàyyi mu nekk ci njabootam mu nekk ci ay waajuram ba lam fa war a am ci ak cofeel loolee moom maa ngi koy nàmp moo xam yëg nga ko moo xam yëgu ko ba ëllëg fu mu dem dana xam ne am na njaboot am na famille am nay waajur waaye nit ki boo ko teelee tàggale ak ay waajuram rek loolee ma waroon nàmp dootu am cofeel googu dootu ko am bu fa jógee mën naa dem dëkk fu ko neex bu ko jógee mën naa doon mandaari mën naa doon lu ne ndax du yëg ndax loolu moom xañ nga ko ba noppi moom dootu ko yëg dootu ko dund yow nag yow mi ko juri mën ngaa continuer di dund njureel geeg yooyu waaye moom du ko yëg loolu noonu ñi ko lislaam santaane noonu la ko ñi nga xam ne dañuy bind ci wàllu yar ak ci gone noonu lañ ko waxee foofu lislaam ak xam-xam dañ fee daje te islaam amul fenn foo xam ne dajiwu fa xam-xam fu islaam juyoo xam-xam rek xamal na nañ xoolaat xam-xam te xam-xam amul ba tey nee nañ amul baatam bu mujj xamal ne rek ñi doon gëstu ñu àggu ca dëgg ga waaye lislaam li mu wax toujours luy dëppoo ni doomu aadama war a mel noonu la defe naa sëñ Saaliw mi itam ay nit yët nañ ko njaboot ba tey nga gis gone yi tuuti mu delloo leen ko ne delloo leen ko ci kër ga bam tollu nangam loolu lépp liñ ci namm nag mooy nit ki nay téye doom la war ci ñoom ñu du ko def bu dee parental boo weesee parental ba muy dëgër bu mu tàggoog mu na koy toppatoo na koy bëgg ba mu xam ne am nañu wajur ba mu xam ne am na famille am na fu mu bokk ba tey bokk na nag ci li nga xam ne kii yar war na koo def mu nekk al qudwatul xasana fil walidayni mu doon koo xam ne rek day doon koo xam ne comme ni ñu ko waxee mu nekk royteef ci biir kër gi am na ñoo xam ne bu kenn defee ci kër gi ab safaan sax dañuy mer wax kàddu yu doy waar wala ñu waa kër gi di yedd nit di ko yedd di ko toroxal te loolu gënut ndax bu gënoon yonent bi di jëfe noonu yonent bu ko ma saa def ab safaan day woo ñëpp aaye la muy aaye ka def xam ne def na ka def bu ëllëgee dootu def ndax xam ne ni kilifaam bii rus na ko am na fu mu ko teg Seexul Xadiim mee nañ bu ma saa dox ci kër gi ba dégg baat boo xam ne juyoo naag lool yarub taalibe wala waxi taalibe wala jëfandikoo woo xam ne gërëmu ko ci ay taalibeem du woo kooka du ko wax dara du ko tànc ci biir mbooloo mi dafay woo mbooloo mépp bañ teew mu ne leen nangam ak nangam day bëgg mu ko koy wax ci sama kër gi
nangam ak nangam de bëgguma ko koy def ci nun ñi nangam ak nangam de bëgguma ko koy melaw bu ko defee ka defoon wala ka waxoon wala ka melawoon noona dana xam ne sëriñ bi moom lay wax waaye sëriñ bii kat ambal na ko kersa ak sutura te bu boobaa moom itam dana fas yéene dootu ci dellu ndax dana xam ne kii ku ambal kersa ak sutura moom itam war na koo ambal kersa ak sutura lislaam noonu lay jubbantee yu dëng yi ndax idfa billati yaasan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim loolu alquran wax maanaam nit ki nu mu man di mel ba ci sab noonu boo ko mënee muñ ci ragal yàlla ak topp ndigal yàlla ku la ji njëkkar fay ko njëkk bu dee nit ku yemb day dellu gannaaw jàppale ab soppi loolu da yàllaa ko wax te yàlla moo nu bind nit nag da ci am ñoo xam ne dañoo yembut am na ñoo xam ne ñu ngi soli mbubb ñu ngi suñ biir di waxaw ko ñëw waaye bu boobaa boo ko defee nit nga gis ne moom soppikuwut nga xam ne kii ak yembadi moo nekk ci moom ak yembadi nag du caagee ni rek ñu nekk ci sën ba ñoo yembadi waaye nag idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim nañ xam ne daal gone yi ñu ngi mbel ne ndab lu set wicc loo xam ne dara niwu ci dara ci tilim takku ca léegi nag yow mi nga xam ne yaa moom sa ndab yaa xam la nga cay sotti loo tax yonent bi addis bu noonu la ko waxe ma min mawludin illa wa yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi nee na nit ku ne ñun ñëpp yàlla bu ñuy dund ñu jógee suñu borom tabaraka wa taala dañoo set wicc ngëm yàlla nekk ci nun lépp nekk ci nun bu ñëwee nag di ndab lu set milieu bi muy dund wala ay waajurum na muy mel nag ndab loolee ñoo ko ciy sotti waliyaasu billah bu boobaa nag andil nga ko ay jafe-jafe ci àdduna loolu mooy li nga xam ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax waaye ndab li nag bu fekkee bi muy ñëw dafa set wicc taaru lool nga ñëw nga sotti ci lu set lu taaru loolee kon day gën a baax kon nag yàlla nu yàlla defal xéewal te aaral na njaboot gi te sàmmal na sunu njaboot te ñu gën a góorgóorlu ci sàmm njaboot gi ndax kat fii ku génn dëkk bii de borom bam koy sanc dafa am lu mu yéene woon ci dëkk bi lam ci yéene woon mooy foo mën di jóge moo xam ci biir réew moo la ci bitim réew boo dëggee Touba xam ne dugg nga Touba xam ne dugg nga Touba ci nit Touba ci seenu yar ci seen i teggin ci seen i comportement ci seen diine waaye neexut ba neexut waaye boo jógee Ndakaaru wàcc ci gaaraas yi wala ci marché yi da nga naan rek ba tey génn gu ma Ndakaaru génn gu ma Sandaga génn gu ma gaaraas Ndakaaru te ñooñee fa nekk ñëpp Touba lañ dëkk ñetti yi gone ci ay kër lañ jóge am na watif yoo xam ne kenn wartu seetaan sa doom mu di ko wat li fekk mu tëla am na colin yoo xam ne kenn wartu seetaan sa doom mu di ko sol ndax lu amul benn njariñ amalu ko njariñul àdduna amalu ko njariñul àllaaxira te yoon loo xam ne bu ko sooboo boo ko ci génnewul jëmmi bis dana ñëw ñu wala police loolu nag nañ xam ne masuuliya la maanaam responsabilité ndax kat yonent bi dafa wax ne ma min abdin yastar'ihi llahu ra'iya yamuutu yawma yamuutu wa ghaashin li ra'iyatihi illa harrama allahu alayhi aljannata amul kenn koo xam ne yàlla jox na la ay wërsëg ay njaboot sàmm loola njaboot googee nga def càggante ba faatu ba càggante gi mooy nga daanaka da nga leen a xis mooy da nga leen a wor ndax wor gi moo ñàkk yar gi nee na nga ba nit kii dee ba bis bu muy dee mu wacc leen fa ci wor yooyu mu leen def bañ leen a teg ci yoon bañ leen a yar nee na jëmm joojee waliyaasu billah yàlla araamal na ci moom aljanna ndax sababal na ay miskin yoo xam ne seen yónnewu ci ay coonay àdduna ak coonay alaaxira kon aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimin allahumma arzuqna al-ikhlas fi al-amal wa saa'ata fi rizqi wa sidqa fi al-qawli allahumma ij'al khayra umurina awakhirahu wa khayra a'malina khawatimaha wa khayra yawmina yawma nalqaak ilahi ata'naak wa lakal mannu alayna fi ahbi al-ashya'i ilayk al-iman bika wa tasdiq bi rasulika ولم نعصك في أبغض الأشياء إليك الشرك بك والتكذيب برسولك فاغفر لنا ما بينهما يا غير سألت ربي خالق الكونين
Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.